xaal nak dafa nek lu doy war xamna ne mom liñ ko jëk xamé dal moy ndox mi ndox mi mom bari na stock ndax bu ne fruit 90% liko compose ndox la kon danaka ñam bari aussi xaal dal danaka lepp ndox la ndox nak bu ko fruit bari da fay bari jar ci net ndax ndox bokkum ci yott li yott nit xaal dafa bari vitamin C vitamin C antioxidant la kon suko fruit bare dafay wone ni koku mën na dimbali nit ki ba du gaaw magat ay cëram du gaaw son du gaaw magat dafay renforcer sa immunité dina tank am wér wala bi dafay dimbali dafay dimbali sa wér-gu-yaramu bañ ak chance mooy signe bi ndax saa yoo manqué vitamine C mooy indi fa nga scorbus mooy waral ngay am saignement sa gémmi ji fane dinaaj siñ bi naaj ba ñuy gaaw di dañ kon dafay renforcer yax yooyu renforcer ba ñuy renforcer siñ bi ba dootul manqué vitamine C bu ko defee naaj naaj li mën a bàyyi dafa am vitamine A moom xaal tax na kon day leeral bët mu baas wala bët kon saa yooyu jël xaal yàlla mën a dimbali ba bët yooyu du gaaw a lëndëm dafa am vitamine B6 muy lay dimbali si formation des tissus ndax yaram moom buy màgg fokk tissus li togg yaram bi li mu yaram di defaru te loolu xaal moo koy def muy vitamine B6 boobu mu lambool gis nañu aussi bu tàng amee bu tàngoor amee dëgg nit ñi dañuy ñax te soo ñaxee da ngay perte potassium perte sodium sodium nag boo ko manqué ak potassium dinay indi ndiki di am xel ñeeñe di miir yaram bi di si tayal donc sooy lekk xaal dafay dimbali ndax dafay lay renforcer sa organisme ba nga amaat sodium boobu nga xam da nga ko manqué woon ak potassium kon muy lu am solo la dafay lutter contre la déshydratation doo manqué ndox kon bari na nit ñuy am ay crampe si période chaleur di am ay xel ñeeñ ni miir fekk li koy def mooy dañu manqué sodium ak potassium kon sooy jël xaal si période boobu dafay dimbali ba nga jotaat loolu ko defee yooyu nga doon jël daal di génn si sa yaram kon xaal lu am solo la dafa am nag benn carotenoïde bu ñuy wax lycopène tax na mu mën a xeex contre yenn xeetu cancer yi mel ni cancer prostate kon booy jël xaal lu bëri yàlla mën na dimbali nga mucc si cancer prostate boobu ndax lycopène bi nga xam ne dafa nekk si biir xaal boobu dafay dimbali sa dafay dimbali sa dera aussi daf koy dëgëral di lutter contre les rayons ultraviolet yi nga xam ne mooy jugee si jant bi te mën la lakk mën na dimbali cancer parfois sooy jël xaal dafay dimbali nga mucc si loolu dafa am aussi li ñuy wax citrulline citrulline nag dafa nekk loo xamante ne benn acide aminé bu doy waar ndax moom mooy ubbi sidditi mooy tax sidit di dilaté wu ubbil kon booy jël xaal lu bëri sidit du gaaw a fàtt dina tax day di mën a circulé normalement ndax citrulline boobu nga xam ne dafa am si biir xaal bi aussi mu naa la aussi ndax waxoon naa leen fii si jamono di leen sëy pour mu wér nit ki mën a am kàttanam dëgg foog sidit yi di yóbbu dret yi si awra bi bu sidit yi fàttee nag wala mu tëju jafe-jafe day am mooy lekk xaal bi ne dafay ubbi sidit yooyu day tax dret yi gënaen si awra bi kooku dafay yokk kàttanu sëy kon loolu mat na xam xaal dafay wàcc cholestrol aussi boobe cholestrol bi yëg day jël xaal lu bëri yàlla mën a dimbali nga amaat wér si wàllu dafa am nag li ñuy wax cuivre am magnésium te saa ñu ne la fruit am na cuivre ak magnésium dafay dëgëral yax kon dafay lutter contre la arthrose kii tey yi boo ko day jël dafa mën na reconstruire sa cartilage kon ñi am arthrose muy faible yax boobu ñuy wax napp ñu leen dëgal ñu lekk xaal lu bëri kon lii la ñu doon si xaal nu ne ñëwaat yeneen jamono yaatulaat ko.